ba tey rek ñoo ngi tey fii ci Thièyène Jolof di wéyal rek xañtu bi ñu doon xañtu jeexiti sëriñ bi ginnaaw bi ñu jógee ci kër sëriñ bi ñu ngi dellusiwaat fii ci kër sëriñ Bassirou Sarr mi nga xam ni kenn la woon ci mag ñi doon ànd ak sëriñ Mbacke Madina ñu fekk fi kenn ci doomam yi nga xam ni moom moo ko fi wuutu di sëriñ Cheikh Sarr ñu bëggoon a xam sëriñ Cheikh fuur bi nga xam ni mi ngi ci kër gi ñu dégg ñu ni puurub sëriñ bi la woon ñu bëggoon a xam lan mooy cosaanul fuur bi ak nan la demee. bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu mboolem kuy dégg sunu kàddu ku ne jiital ci nuyoo bi nag sunu yaakaar di sunu wasiila di sunu wéeruwaay sëñ Cheikh Mbacke Madina xalifa sëñ Mbacke Madina de sunu lépp ñu ngi ko ci jiital di ci toftal képp koo xamee ni bokk nga ak ñun pas-pas wala gis-gis yéen xamal ni pour bii de moom pour la boo xam ni tubaab bi ñoo fi defaloon suñ mag bi ci 1908 waaw daan ko ci lakkal mburu am na nag ñu ni ko tubaab bi naree sax sëñ bi dafa gàntaloon digal benn taalibe bi mu naan sëñ Issa Diène waaw moom moo ko doon taxaw moo ko saytu ñu jëlee xeer yi ñu fële ca Tëngéej ñëw tabaxal ko fii pour bi daanaan ci lakkal sëñ Tuubaa mburu tam moom moo xam ne nii ci lan daan jëfandikoo mu nekk nii bu demee ba yàlla dogal sëñ bi jóge woon fi nag 1912 ñu dem ba jëmmi jamono ba 1981 bi sëñ bi yeesalee dëkk bi la fendi woon sama baay Bassirou Sarr mu yeesaloon ko moom nag fi la nekkoon ba 2013 bi mu fi jógee nag ñu wéyal liggéey boobee ci ndigalul sëriñ bi bisimilah. Thièyène ji de moom dafa doon dëkk boo xam ni dëkk bu cosaanee la dëkk bu yàgg la ndax nee na am na juróom-ñeenti téeméer at daanaka am na ko waaye danañu sant sëy ñoo fi dëkkoon. waaw waaye nag dari moom dafa doon dëkk boo xam ne ko fa saane nekk itam da ngay toxal li lay toxal nag mooy ñàkkum ndox ak coono ndax dafa doon dëkk boo xam daanaka jegewut fenn ñàkk gee jege fenn doon na dëkk boo xam ni boo fay dem da ngay jànkonteeki coono yu bëree bëri doolu la ci sori ndax dëkk bi nu gën a jege rek fii ni fukki kilomètre ak juróom la ñu naan Mbayeen-Teska te yàlla dogal na genn kër la yeneen dëkk yi ci des yëpp moo nu gën a sori waa Mbayeen-Teska moo nu gën a jege fii ni ci dëkk waaw léegi nag tubaab bi nag roqee ak àll gum àlle ginnaaw yàlla moo waraloon ñoom ñu indi fi sëñ bi yàlla dogal na nag sëñ bi moom sàkk woon na sax ak ñëwam Jolof ba yéene woon na Jolof ba mu jógee Touba ca kori wa ba ca tam xarit wa ba ca digg boo xoolee juróomi weer la yàlla dogal nattu bi ñëw mu dem ci géej gi mu demee ci géej gi ba dellusiwaat nag ba nekk Daaru Manaan ba jógee ba nekk Gànnaar nag ci la digaloon maam Cerno ni ko dama amoon yéene ci Jolof bëggoon fa nga sancal ma fa kër dudel ma ko Daaru Rahmaan ba maam Cerno demee ba sanc fii ci penku tuuti Daaru Rahmaan yàlla dogal ak lakk fekk ko fa goo xam ne taxul mu yàgg sëñ bi toxos fii tudde ko Daaru Xudoos gii nag bi fi ñëwee 1908 la fi ñëw ñu defar ko fi pour bi daan ko ci lakkal mburu noonu daal la pour bi demee waaw incha allah. dadi sëriñ bi moom moo fi dëkkoon soxna Fatou Diop nag dafay ganese woon fi ganesee nag sëñ bi xamal ko ne am na loon waxante woon loo xam ne fii la ndax moom dafa wëlërante woon ak sëñ bi ba tax na bu ko masaana wax loo bëgg mu ne ko nga yoral ma Cerno mu ne ko loo gën a ragal mu ne ko xanaa bàmmeel mu ne ko xanaa suma la ca nangoo dutoo ci ragal mu ne ko déedéet mu ne ko yaakaar naa kon doo ci gis loo ragal moo tax bi yàlla dogalee tubaab bi ànd ak sëñ bi ci géej gi ba bind leetar wax fere yeeg ñëpp ni leen sëñ bi jóge na fi ba ñëpp gëm ko daanaka di ñëw Daaru Manaan di dem ak a ñëw soxna si tey di soxna Fatou Diop moom mooy ki nga xam moom mosu ko woon a gëm moom gëmu ko nga xam ne ni fere yi bi leen bindee leetar ñëpp ñëw Daaru Manaan ku nekk rek jot sa leetar ñu ne la sëñ bi nekkatu fi ba ñëpp xaw ko gëm ba maam Cerno nekk ci néeg bi di jàng Alxuraan ba baax di soppi ko ñëw ne ko Cerno lu mu doon waa neexut waaye sa xarit ba de sa mbokk ma lan ni moo fi nekkatu ñu ne ko fii ne gëm nga ko mu ne ko neexut ba ñu gëm ndax diirub leen ko bind leetar lépp mos sa tontu te mos sa bind benn leetar kon nag neexut ak mun ko yow de bett nga ma sa mag ji nga xam ne ni lépp lu ma sa wax dina ko def newoon na moomay nangu ci bàmmeel te man maa ngi nii faatoogu ma ne ko bu ngeen ko sàkko gis ci guddi gi di ngeen ko gis nee nañ keroog ñu fekkee jotaay ba nee na dégg nañ maam Cerno di wax ak sëriñ bi ndax maam Cerno dafa woote waat ñëpp fere yi ñu fi doon ñëw ne soxna si dafa am lu wax nee na guddi gi tey buñ sàkkoo gis sëriñ bi dana ko gis léegi nan fi dajee ñu jàng xasida lu waaye man ci alxuraan nga jàng ko lu waaye man ci turu yàlla nga liggéey ko
ben dajee ba juboo ci loolu am ku ne moom de ko dañoon kumpal la dañ koy laaj nañ ko bind buñ ko bindee ci leetar di ko laaj naan ko ay foo nekk ak ci lan nga nekk nangam ba noppi am ko leen xelal ne buñ ko suuloon buñ suulee leetar ba tuuti rek nee na suuf su yëngu ba ñëpp seen xel dem ci leetar ba ban suulee leetar ba rek ñu gis sëñ bi tontu ci ginnaaw waaw ñu daal di nga xam maam Thierno moom mi ngi yor leetar bi di jàng mbindum sëñ bi waaye ñëpp kàddu sëñ bi la ñuy dégg ndax xam ne da ko woo ñetti yoon da ko ne Thierno mooy ñetti yoon mu ne ko dara jotuma maa ngi fii ci maayom damay liggéeyal sama borom diw ak diw nag moom sawara yee na leen fekk booba ca ngoon gam nañu doon ree maam Thierno ba mu dégg ko ci noppam maam sëñ Tuubaa ni leen ñooñu sawara yee leen moo tax waykat ba ni maam Thierno jàng lettre ba ne leen Cheikh Bamba ka nuyu na leen nee na ngeen ko moytu yéen ñooñu ko doon ree nga xam moom nee na sawara yee na leen kon ba ñëpp gëlëmee nga xam ñëpp gëlëm nan soxna Faty Isseu Diop moom moo leen wàññi soxna Faty Isseu Diop nag ñëw fii gane si sëñ bi xamal ko ni fii la mu xamal ko ni wéetaay laa fi ragal da ko ni doo fi wéet ndax boo fi ñëw boo fi nekkee ku fi ñëw dima fekk wala bu ne fee jàng nga fekk ko fi ba tax na ñëpp maase nañ ni Thiéyène moom bokk na ci barab yi nga xam ne naan ko fa dem bu fekku sëñ boo ne fee jàng sëñ bi fekk la fi léegi nag yàlla dogal na soxna Faty Isseu Diop moomu nag moo jur ki naan Faty Mbacke moo jur Aminta Mbacke moo jur Aminta Lo Aminta jur sëñ Mbacke Madina waaw nga xam ne sëñ Mbacke Madina moom soxna si day maamam ndax moo jur maamam mi jur yaayam moo ko jur léegi nag li ko ci jotale mooy dafay dajante woon ak doomi sëñ Tuubaa ju naan sëñ Abdu Lahat waaw moo ko ci jotale woon ne ko kat dëkk bi yow dangaa bokk njabootu sëñ Tuubaa bu doon séddale sëñ Tuubaa bu doon séddale yow da lay sédd kon dëkk bi bu dee feeñ na te sa maam moo fi ne yow dëkk bi kenn du ko jël ci yow yaa ko moom sab cër la ci sëñ Tuubaa ba mu ko sañceet ba def film fi bëgg a def di ñaari néegam yooyu ma fi defoon di wutu ay tànt tam sëñ Abdu Lahat ñëw na fi gane si na ko fi ñetti fan ba jàpp ñeenti fan nga xam ni keroog boobee ba ñeenti fan yi matee ci la jóg di dem ci armel yi di siyaare soxna si dajant fekk pël bi nga xam moo ko fi daan may soow mu faatu ñu andi ko sëñ Abdu Lahat jullee ko doo ko wàññi ku ñibbi loolu daal moom am na fi moom loo xam moom lu xam la moom. ñu bëggoon a xam sëriñ bi nag moom sëriñ Mbacke Madina ba mu ci jotee ci ndigalul sëriñ Abdou Lahat nga xam nee na ko lu ñu séddaleel sëriñ bi sab cër dana ci génn ñu bëggoon a xam sëriñ bi moom bu mu ñëwee nan la fi tooge ndax dafay sañ ci kër daal di fiy toog ni sëriñ daara wala dafay indaale ay donga di leen jàngal ak di leen liggéeyaloo. waaw sëriñ bi de sëñ Mbacke Madina bi loolu amee rek moom li mu njëkk a def mooy sëñ Cheikh Bombali mii nee na sëñ Mbacke Madina da ko ne tànnal ma ci gone yi juróom-benn daara yu mën a dem fee nee na sax tànnoon na ñeneen waaye sëñ bi dañu ko foofu daal ñu lewet laa fa bëgg sëñ Cheikh nee na ñam tànnoon soppi na ci ñetti nit yoo xam ne bëggoon na leen andi fii waaye képp koo xam daal yaakaar na ne borom xadar nga wala naqari nga deret wala ku mosoon a am aw ay nga ca foofa bëggutoon nga ñëw fii waaw ba tax na maanaam ñi gën a lewet daal la tànnoon andi leen fii di juróom-benn daara yow noppee wut na ay borom kër andi leen fii bàyyi sëriñ Ndiaye jili ci la bokkoon man mii sama baay ci la bokkoon kase ci la bokkoon sëñ Bay Ndiaye Pouf ne ci la bokkoon yàlla dogal na nag ñu ne fi forage bi nag léegi bi mu bënnee ci 83 nag ci la ko fi sëñ Abdou Lahat ñëwoon nag gane si ko fi mooy ngan googu noonu waaye doon na dëkk boo xam ne daal wax dëgg yàlla dëkk bu yaakaaroo la dëkk bu xeme mu la xam naa ne moom ku jóge Touba wala nga jóge Darou Mousty wala nga jóge Ndakaaru ba daw ba ñëw fii di nga xam ne fii sëñ Mbacke mën na ay tool andiwu ko fi bëgg a sàmm andiwu ko fi bëgg a moom su andiwu ko fi waaw bëgg a dundal li maamam bawoon te mbokk ci moom moo tax mu ñëw fi te yaakaar naa loolu ku ñëw itam ba yegg si fi yaakaar naa di nga xam ndax ñun ñii fi nekk di fi góorgóorlu di bay léeg-léeg da ngay sonn ci mbay sonn ci coono ba nga ca war a am te daanaka doo ci am la nga ca war a am waaye nag ñun moom lay sunu yitte moom di sunu pas-pas moom mooy ndigal li rek ndigal li nga xam ne sëñ bi loolu ñor na ko ñun moo ci sunu wàll ba tax na daal moom dëkk la boo xam ne ku fi ñëw ku nekk daal di nga xam ne fii moom ki fi newoon moom am na lu mu bëggoon digganteem ak boromam waaye nag am na lu ko boromam beral waaw. mu def ci dara wala Thiéyène moom day xaar rek ba lépp fekk si ko. waaw loolu de moom wax dëgg ñu ngi koy bëgg rek waaye sëñ Touba moom day kenn léppam day leen ba tax na mbiram moom ñaare boo fa nekkee boo ko fa xaaree rek lu mu yàgg-yàgg rek moom la war a ñëw lépp dina fa ñëw sëriñ bi nag moom xam naa dëkk bi moom jaral na ko lu ni moom xam naa moom lu ci nekk moom bu doon te ne lu nekk ci marché bay jaay la ba tey am na fi bu yàgg waaye nag moom dafa doon loo xam ne moom maanaam li nga mën mooy bëgg ko di ko sabablu rek te xaar nag saa yu ko yàlla sama borom dogalee rek mu antu waaye xam naa daal lépp loo xam ne au fii koy def daal wala njàmbaara koy def wala dogo koy def moom sëñ Cheikh Mbacke Madina moom dëkk bi moom romb na ci loola ndax ñun xam nañ ko baax a baax
ñun ñii fi nekk moom xam na ne moom teg na dëkk bi foo xam ne moom tegu ko fenn ndax moom nee na moom lenn képp la ko sëñ Mbàkke mën a dénkoon muy dëkk bi. ba fi sëñ Mbàkke mën a jógee sax xaalisu jàkka ji mu fi bawoon ndax sëñ bi bàyyi woon xaalisu jàkka ji rek la fi bawoon dañuy léegi moom ba nan ko miraas ndax moom dina defar jumaa ji waaye yaakaar naa ne defare na ko nu raw na ko bàyyam bëggee woon muy lii nii lépp moo ko def ci ñaxam ak képp koo xam ne bokk nga ak pam moom pas-pas dékkate alalam di ko ci def jumaa ji moo ko fi def kër gu toll nii maanaam kenn du ko tabax ci dëkk bu la ñurut wala dëkk boo xam ne nii amoo fa yaakaar wala amoo fa yéene kër goo xam ne ñaar téeméeri mètre ak ñeent fukk ak nangam la génn la yaatoo guddee téeméeri mètre ak fanweer ak nangam te nee na moom wax ne ci boobu moom nee na ko sëñ bi nee na kër gi dafa des na ci soowu bi waaw ñeent fukki mètre ak ñett mujj mu ni téeméeri mètre nee na bëgg na cee dolli téeméeri mètre ci ginnaaw waaw ngir mu gën a yaatu te it ku dem ci kër gi ba gis naa li yim fi def ak moom lii di yëngatu yim ci def di nga xam ni dëkk bi ñor na ko te mboolem ku fi nekk itam maanaam jàpp na la noo xam ne xeeboo ko jàpp ne la noo xam ne itam wax dëgg yàlla mu yëng ko te foo mën a jógee ba jógee ci yéen foo ko fekk itam di nga yëg ni yow mi yëmale wala ak man ko jógewut ci yéen waaw dëkk bi daal ñor na ko ñor goo xam ne moom ñun wax dëgg yàlla xam nañ ko baax a baax ñu ngi ñaan taxawaayam yàgg te suñu borom yeggale yéeneem lépp lu mu mébét suñu borom def mu yegg ci jàmm te yegg ko moom. kàddu yi de moom xanaa mooy di sant ak ñaan rek di ñaan nag yàlla sama borom mi nga xam mooy dimbalib jaamam kenn ku nekk mu fekk la ci sa xol ak sa xel la nga gën a bëgg mu defal la ko la nga gën a ragal mu musal la ci jàppandal la say mbir ba mu yegg foofu foogutoon yàlla def mboolem ku ñëw ci màggal gi ak ku fi yéene woon a ñëw lépp suñu borom defal la lu kawe sa njort suñu borom defal la ko te maanaam képp koo xam ne andi nga fi jàngoro wala nga indi fi ràgg wala nga indi fi jaaxle suñu borom saafara ko ci barke borom Touba di ñaan sëñ Cheikh Mbacke Madina nag yàgg fi lool te wér ci barke borom Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.